waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñett muy numéro 438 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndek la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee tolloon ci naka la daan sujjoote tolloon ci yan ñaan la doon jàng bu sujjootee ñu jotoon cee jël ñeenti ñaan ba ci njëkk mooy wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon mbaa mu dolli ci wa bihamdihi ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi ba muy ñetti yoon moom daan waxit subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh daan waxit subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li loolu jàngoon nañ ko ci bind bi weesu ñu xamum lay woon ni ne même ñaan yooyu moom la ñuy ñaanit ci rukkoo bi kon yooyu rukkoo ak sujjóot ñoo ko bokk na ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaanit bu daan sujjóot daana wax ne allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin allahumma laka sajadtu allahumma yow yàlla laka sajadtu yow day laa sujjootal mooy bu may sujjoot yow dong laay sujjootal mooy sujjoot bii ma sujjoot yow laay sujjootal moo tax borom bi ne laa tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun bu leen sujjootal jant bi bu leen sujjootal weer bi yooyu ku leen sujjootal loolu yeneen ya gën a tuuti yooyu waxi nopp mu ne sujjootal leen yàlla mi leen bind bu fekkee ne yàlla dong ngeen di jaamu kon sujjoot moom mooy nit ki samp jëwam ci suuf kooku yàlla dong la koy defal jaamu yàlla la goo xam ne amul kenn du yonent du malaaka du kenn kum koy defal
sujjóot yàlla dong lañ koy defal. nit ki fopp ab jëwam teg ko ci suuf muy sujjóot kooku yàlla rek lañ koy defal kese, amul keneen ku ko am. buñ ko defalee keneen loola moo tudd bokkaale. moo tax mu ne ko allahumma laka sajadtu. sujjóot googu yi day wane ak toroxlu ci kanam borom bi tabaraka wa taala. xoolal nit ak ni ko yàlla bindi personnalité bi mu yor, léeg-léeg ñu ne kii mooy kilifa sàngam wala moo yor nangam, ànd ak loolu mu juutu teg jëbi ci suuf. xam nga ne woowu melokaan mooy melokaan wu gën a toroxlu wu nit mën a def, wu gën a toroxlu nag. loolu mooy firi ne man yàlla maa ngi lay toroxlu ca na toroxlu gën a mën a suufee, ngir nangu gi ma nangu ne yaay sama borom, man may sab jaam. kon loolu nangu ak jaamu la. moo tax ñi réeréelu ñooñu moom dañ koy bañ a def. ñi réeréelu bokk na ci la tax ñuy bañ a dugg ci lislaam mooy bañ a sujjóot, parce que loolu ñoom dañuy gis ne ak suufe la te ñoom dañuy réeréelu. waaye ka gëm yàlla de moom du réeréelu, moom day sujjóot googa sax da ciy bànneexu, moom da ciy jaamu borom bi. moo tax da koy baril sax lu mu koy def, day baril lu muy sujjóot. allahumma laka sajadtu wa bika amantu. man de yow laa gëm, muy gëm naa yàlla, gëm ay waxam, alquran ji mu wàccee, gëm ay yonentam, gëm malaakaam yi, gëm bis penc, lépp lu yàlla wax rek gëm naa ko. walaka aslamtu. yow laa jébbulu ci yow, sama mbir yépp jébbal naa la ko. maanaam bàyyi naa la sama bopp, sama mbir yépp yaa ko yor. mooy ci yow laa aju, sama xol jox naa la ko. walaka aslamtu. loolu bu jara bàyyi xel la nit ki bu koy wax. yàlla bëggul bokk. boo gisee mu bañ bokkaale parce que moom bëggul bokk. moom danga ko koy jox moom dong mbaa nga bàyyi. waaye yow ak diw moom pare wu ko dégg, xalaatu ko sax. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis boo xam ne xadis qudsi la, mooy borom bi mooy wax yonent bi jottali mu ne ana aghna shurakaay an shirk. nee na képp man ñépp ñi ñuy boole rek man maa ci gën a doylu. képp koo xam ne boole na ma ak dara nee na ma bàyyi koog lam may boole. moom nanguwul bokk, da nga koy jox moom dong mbaa nga bàyyi. boo ne ko yaag diw mu ne la demal yaag diw te bàyyi ma man. moo tax gis nga fii lakka nga koy wax yow dong aslamtu laa jox sama bopp, kon xol beeg yépp jox naa la ko. léegi nag loolu boo ko xasee joxe nag ab accord la boo signé sa digganteeg sa borom. yàlla yow laa ko jox yow laa jébbulu, yow laa jox sama xol, sama mbir yépp ci yow laa ko aj. kooku mënatoo ko jox nit. kon looloo tax nañ ci bàyyi xel baat boobu. heure buñ sujjóotee ñi ngi koy wax di ko feddlil borom bi ne ko yow lañ ko def. waaw nuñ paree nag di defaat ko ci nit mënta nekk. kon dañuy récupérer biñ joxoon yàlla door koo jox nit ki, parce que ñetti cas dong nga fi mën a am. ñu jox ko nit ki moom dong, wala ñu jox ko yàlla moom dong, mbaa ñu boole leen. boo ko joxee nit ki moom dong, yàlla moom toog fee di la xaar ne la baax na ba nga soxla ma, ba nga soxla pay da nga xam ne joxuma ko woon. mbaa nga boole leen, yàlla ne man du ma bokk, mbaa nga ne ko nag yow dong laa ko jox muy bii wala ka aslamtu. moo tax yonente bi moom boobu moom yàlla rek la ko doon jox, wala ka aslamtu boobu nag mooy wéetal yàlla. moo tax borom bi di ko netti ne is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. suñu maam Ibrahim ba ko borom bi ne aslim moom bii rek la daal di jox, mooy yow yàlla yow kese yow laa koy jox, aslamtu li rabbil alamin. kon loolu noonu la ab jullit mel, mooy boppam moom ak xolam ak ajoom ak gëmam yépp da koy jox yàlla. ndax daw ci boole keneen déedéet, yàlla kese. keneen déedéet, wakiirlu ci yàlla dong la koy def. ragal ak yaakaar ak lépp, maanaam léppam da koy jox yàlla.
moo tax mu ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu qul waxal ne inna salaati samay julli wa nusuki sama rendi wa mamaati wa mahyaaya ak sama dund mooy sama lépp rek bu may dund wa mamaati sama faatu ak la ci aju yépp kooku lillahi rabbil alamin jox naa ko yàlla yàlla doon ko moom son kenn bokkul say mbir lépp da nga ne jox naa ko yàlla daal di koy feddali ne la sharika lah duma ko ci bokkaale kenn mu ne ko nag wa bi zalika ci loolu de umirtu moom lañ ma digal kon yonent bi moom loolu lañ ko digal leneen lu waaye def yaa ko defal sa bopp waaye yonent bi moom liñ ko digal mooy lii mooy fop sa bopp jox borom bi tabaraka wa taala waaw borom bi bind wërsëgal mooy dundal mooy rey mooy dugal àjjana mooy mën a dugal sawara lan lañ soxla ci keneen di lépp luñ soxla ci borom bi lañ ko moo ko yor dañoo soxla wërsëg ndax keneen daa yor wërsëg déedéet yàlla ne inna allaha huwa razzaq yàllaa koy yàllaay wërsëgale dañoo soxlaa dund ndax kenn daa yor suñu roo déedéet yàlla mu ne yuhyi wa yumiit moom mooy dundal mooy rey xéewal yi mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah lépp lu ngeen am ci xéewal ci yàlla la bàyyi ko bu ñu lor dalee mu ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa lépp loola la yàlla teg ci lor moom dong ko mën a dindi xéewal yi ñëw mu ne wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi lam la nammal ci xéewal kenn mënu koo fekk lam ñu bëgg a jox mu ne allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana'at yonent bi ko daan ñaan amul kenn koo xam ne mën naa tere li nga bëgg a joxe wala koo xam ne mën naa joxe li nga bëggut a joxe mais kon nit ki maanaam lan moo mën a tax mu fop boppam ab xolam di aju ci nit lan lay wut ci nit ki lan la ko nit ki yoreel yoreelu la sa wërsëg yoreelu la saw fan yoreelu la sa dara yoreelu la sa dara sa lépp yàllaa ko yor kon kay jox fo ba lépp jox yàlla moo tax mu ne ko walaka aslamtu loolu nag mooy pas bu wér mooy wéetal yàlla moo di ne yàlla doo ko boole kenn benn mbindeef da ngay gëm ne jaam yii ay jaam lañ inna alladina tad'una min dunillah ibadun amsalukum kon kum fi boole yàlla rek yàlla moom jox na ko place mooy ibadun amsalukum ay jaam lañ comme yéen jaam comme yéen nag moom daa war a dem jaamu ji yàlla comme yow na dem julli ji comme ni ngay jullee nga julli ji mu julli ji nga woor mu woor nga tudd yàlla mu tudd yàlla ku lay fay mooy ka koy fay moom bu jullee ku koy fay yàlla yow it boo jullee yàllaa lay fay bu wooree ku koy fay yàlla yow it boo wooree yàllaa lay fay bu tuddee yàlla ku koy fay yàlla yow it noonu kon yéen a bokk maanaam moom day jaamu yàlla ngir yàlla fay ko yow it ngay jaamu yàlla ngir yàlla fay la léegi nag nga bàyyi fa yàlla di ko jaamu moom fan lay jëlee lu mu lay fay moom koo xam ne amul lu dul luñ ko jox fan lay jëlee lu mu lay jox yow loolu kon lu leer naññ la moo di ne jaam bi boppam yàlla la koy jox xol bi ci yàlla la koy aj ay mbiram kenn yuru ko kudul borom bi tabaraka wa taala borom bi mooy dogalal boppam te borom bi day soxlawul ku koy dimbali moom lottul ci mbir yi déedéet wa ma lahum fi ma min shirk wa ma lahum minhum min zahir nee na ñi bokkaale amul ci kenn koo xam ne am na ci maanaam lu mu ci bokk ak yow ci mbiru asamaan ak suuf te amul kenn ku koy dimbali it moom soxlawul ndimbal kon lan la ñuy aajowoo ci doomu aadama ba tax ñu bàyyi fi borom bi daw ci di ko wuti ci doomu aadama boobu loolu xel di ko fekk kon wéetal yàlla nañ ko bàyyi xel bu fekkee ne dañoo bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala suñu wéetal yàlla na dëgër këcc aju gi ñuy aju ci borom bi day dëgër ba nga xam ne wallahi alladi la ilaha illa huwa duñu xalaat sax jëm ci mbindeef mukk mbindeef dañuy xam ne yorul suñu dara yorul suñu ajjana yorul suñu sawara yorul suñu wér-gu-yaram yorul suñu wërsëg yorul suñu dara mbindeef mu man di doon ci kaw suuf nag ba ci malaayka yi jinne yi yonent yi ñoom ñëpp kenn yoru ci suñu dara ay jaam yàlla lañ yoo xam ne ñoom ay mbindeefi yàlla lañ
ki yor suñuy mbir mooy kan mooy borom bi tabaraka wa taala kon nag ci moom borom bi ci la ñuy wékku moom la ñuy daw jëm ci moom la ñuy jox suñuy xol jëm ci moom pour mu jox ñu ki bëgg xaritoog borom bi nag ci nangulagu ko loolu moom ci gàttal moom teel naa démissionné na seeti beneen mission waaye du xaritoog borom bi moom boo ko bëggee xaritoog moom da nga koy wéetal ga sax da nga cay fiir doo bëgg lenn jege ko maanaam da ngay bëgg borom bi rek na nekk ci kaw ñëpp rek nañ sujjóot maanaam noonu nga koy imaginer mooy nañ ñëpp sujjóot borom bi rek ci kaw kon ki sujjóot loolu lay wax mooy allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu kon wax ji daa war a àgg ci xol ba mooy di ne lii may wax ni dama ko gëm mooy yow yàlla yow rek laa jébbulu jox naa la sama bopp sajada wajhi sama kanam sujjóotal na lilladi ñeel ki nga xam ne xalaqahu moo ko bind wa sawwarahu mu wutal ko melokaan mooy ni nit ki mel nii moo ko bind ba mel ni mel kii ñuul kii weex kii rafet kii nii yépp yàllaa ko def léegi nag kanam gii nii nag nga xam ne yàllaa ko bind melal ko ba mel nii mu mel fi mu ne nii nag mi ngi sujjóotal nag ki ko bind nag loolu boo koy wax te yëg ko ak ay neex ci xol mooy jëmi tey sujjóotal na kan ki ko bind nag moom ki ma bind moom laa sujjóotal nii am na ci ab labs bu ci dolli fa ahsana suwarahu mu taaral melokaan wa ndax yàlla ni ko yàlla bindee dafa taaru wa saqqa sam'ahu mu xaral ko dégg ba mooy mu defal ko ab dégg mooy defal ko ci ay nopp wa basarahu defal ko it ab gis muy ay bët ndax yàlla bu bindoo nit ki te defalu koy nopp fu muy dégge bu bindoo nit ki te defalu koy bët fu muy gise waaye yàlla da koo defali nopp ndax muy dégg defal ko ay bët ndax muy gis defal ko xel ndax muy xalaat daa ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin yàlla day barkel na moom mi nga xam ne moo gën a taaru ci bindkat moom mooy bind moo taaru lim bind moo gën a taaru lépp moom ci boppam it moo gën a taaru lépp kon ñaan yi buñ ko doon settintal bokkaale moom dañ koy mën a sori bokkaale dañ koy sori dañuy màggal borom bi rek di ko gën a bëgg rek di gën a aju ci moom rek di ko gën a rek gën a daw jëm ci moom gën a xam ne it suñu aajo ci moom la ci moom borom bi la mbokk yi nañ bàyyi xel leen yonent yi li ñuy baax yàlla da leen a yamali seen place mooy lan in alayka illa al balaax jottali kon ay ndawi yàlla lañ rek yoo xam ne jottali doo ngay seen mécc mu tegal leen ci fetli leen sax ne leen lasta alayhim bi musaytir nekkul ne yéen leen yow yonent bi yaa dominé gaa yi nga xam ne yaa gindi kii di ba déedéet gis nga kon jottali rek wax ne ko waxal ne man xamma xaybu qul laa aqulu lakum indi xasaayinullah waxal ne man yoruma waxambaane yàlla yi waxande yàlla yi mooy denc yàlla yi ba maay tibb di joxe yoruma ko qul waxal laa aqulu lakum indi xasaayinullah du ma leen wax ne maa yore denc yàlla yi bay joxe wala aalamul xaybu waxal ne man xamma xaybu maa li ñëwagul kumpa lépp xamma ci dara wala aqulu lakum inni malak du ma ne leen man ab malaaka laa déedéet kon loolu lépp lim la ci bëgg a jàngal moo di ne yonent bi yorul sa mbir ba ci sa gindeeku sax yoru ko innaka la tahdi man ahbabt yow yonent bi nekkul ne yaay gindi ku la soob mooy xol bi mën a gindeeku tege ci kaw yoon wi gindeeku xol googu kooku nee na ko yow nekkul ne yaa koy defal ku la soob moo tax bàyyi taxam Abu Talib amu ko woon ba ca la faatu moo tax mu ne ko walakin allah yahdi man yasha yàllaa koy def ku ko soob mooy gindi ku ko soob kon mbir yi nekkul ci loxob yonent bi waaw léegi lu nekkul ci loxob yonent bi ci loxob kan la mën a nekkaat kon yow jullit bi ban pas-pas ngay am ci yonent bi moo di ne moom ndawal yàlla la yàlla ko digal yam koy digal pour mu jottali ñu ko ñun ñu war koo topp kon ndawal yàlla la ñu war koo topp ndax la muy wax lépp yàlla ko wax loo waaye moom ndax moom ci mbir yi dara déedéet
yàlla ne ko yow moomoo ci mbir yi dara laysa laka min al amri shay kon ndax yonent bi moo ñuy dugal àjjana déedéet ndax moo ñuy dugal sawara déedéet ndax moo yore suñu wërsëg déedéet ndax moom la ñuy fob suñu xol ak ci moom déedéet ndax moom la ñuy yaakaar ak ragal déedéet kan lañ koy def mooy borom bi tabaraka wa taala moom lan la ñuy def ci moom mooy gëm ne ndawal yàlla la loo xam ne yàlla moo ko yabal ngir mu di ñu jàngal moom borom bi lan la bëgg ci ñun foofu loolu rek ay place am waaye yurul ci suñuy mbir dara gëm-gëm boobu fu mu jaar ñu am ko buñ gëmee ne nag am na nit koo xam ne moom moo yore suñuy mbir moom moo ci soppaxdiku moo ñuy dugal àjjana moo ñuy dugal sawara moo yore loolu mooy bokkaale kenn yoru ko ku dul yàlla naka lañ ne nag dañ ne dañuy wéetal dañuy doon xaritu yàlla di ko bokkaale mënta nekk kon buñ bëggee doon xaritu yàlla nañ wéetal yàlla gën a dëgër lu mu gën a dëgër rek suñu bëggeel yàlla di ñu gën a bëgg suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam boo gisee yàlla ne ko wattaxaza allahu Ibrahima xalilan parce que point boobu maanaam da cee def lu am solo loo xam ne yàlla da cee kontaan ba di ko nettali ci alquran ay yoon mooy nam doon wéetale yàlla daf ñu koo jàngal ci alquran bañ ca tolloo tuddoon nañ ko kon wéetal yàlla amul lenn luñ mën a wuute xaritoog borom bi lu ni mel julli gii li muy am solo tudd yàlla yi li muy am solo lépp lu man di doon wéetal yàlla moo ko ëpp solo ndax bu ñëwagul dara baaxagul te dara mënu fee nekk day baax ba pare baas bi day baax ba pare wéetal yàlla gu dëgër yeneen yi door a taxaw yàlla nañu yàlla boole kon ci ñi koy wéetal xaw nañoo jël waxtu wu ëpp wi ñu may waaye point boobu moo doonoon bu jara taxaw subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi bil yawmil ladhi jama'al khalaiq fatma'i hadha al-kitabu kitabuhu yahdi ila al-mutawarri'i hadha al-kitabu kitabuhu yahdi ila al-mutawarri'i